Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu daa bokk ci li nga xam dafa doonoon mission mooy ngir mu yeesalaat yoon wa nga xam ne fa la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon te mooy leeralaat aw yoonam ngir man cee woo nit ñi man leen cee teg itam. waaye loolu la ci ëpp solo nag ci anam gi mu ko doon defee mooy dund ko maanaam daf koo dund daf koo jëfee daf koo pratiquer waaye nekkul loo xam ne daf koo teg rek maanaam ci kaw li ñuy tuddee nazariya muy ay théorie. loo tax bi nga xamee ne mi ngi doog a tàmbali moom sëriñ bi mu ñëwee rek dafa teel a wane ni moom yoon wi mu jaar ak li nga xam ne ci lay teg ak jaamam yàlla lépp mooy teg ko ci sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala am njàngaleem. ci la doon wax ni ahadtu rabbiya ala al ibada bi sunnati al muxtaari xayri saada dama diggante ak sama boroom dama daalante ak sama boroom li nga xam dama koy jaamu lépp moo teg ko ci kaw njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax ku ne xam na ni mboolem ibaadaat yi suñu borom jàngale yépp ki ko ñëw appliqué wan nu ko anam gi ñu koy defee mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. loo tax da ngay dégg jàngalekat yi boo demee ci fuqaaw yi ci njëlbeenu risaala rek da ngay dégg mën a gëm yàlla dee su ko nangu lu dul ginnaaw boo xamee ni cër ji dañ koy jëf mu tegu ci yéenu ji sell waaye loolu lépp taxul ñu nangu ko nag bu fekkee teguwul ci nu dëppoog na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon jàngale. te ku ne xam ne ibaadaat yi buñ ko waxee mooy yi nga xam ni moo dox diggante nit ki ak boroomam mooy rapport bi dox digganteem ak boroomam muy julli yi ak woor yi ak joxe asaka ak lépp loo xam ne nit ki daf koy def muy rapport bu dox digganteem ak boroomam. yooyu yëpp nag lu ci nekk yonente bi alayhi salaatu salaam dafa wane jàngale itam anam gi nga xam ne lañ ko daa defee nga xam ne nit ki sañu koo defee ak nam ko bëggee ak nam ko sentiree waaye daf koo war a teg ci xam-xam te xam-xam bi itam mooy xam na ko yonente bi doon defee sëriñ bi nag bi mu ñëwee loolu la doon jàngale waaye loolu la doon wane itam ak doon ko jëfee. loo tax nga dégg ba tey muy wax ni lastu azalu abudullah al jalil ila mamatiya bi sunnati rasul duma deñ mukk di jaamu yàlla ba ma fiy jógee duma deñ di jaamu yàlla ba ma fiy jógee waaye lépp nag maa ngi koy teg ci kaw sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ni kooku li mu doon jàngale mooy kon mësu cee dañ mësta deñ di jaamu yàlla waaye li muy jaamu yàlla làmbutuwu ko waaye lépp daf koo tegoon ci njàngaleem ki nga xam ne moom la suñu borom yabal ngir mu xamal nit ñi yoon yuñ ko war a jaamoo. bokk na ci li nga xam da ko day leen teg boroomam ba tey ba muy wax ni ahadtuhu aydan ala tarki ibtidaa mustahjanin li wajhihi xasda tibaa ba tey maa ngi day leen teg sunu borom itam ci bàyyi lépp loo xam dañ koo sos ci diine ji te bokku ci. léeg-léeg nga dégg sëriñ bi di wax bidaatun mustahjana nga dégg mu ne bidaa ba noppi daane bu ñu ñaawlu wala bu ñu seexlu loolu lu muy tekki mooy lépp loo xam ne dafa wuuteeg njàngale yonente bi te amul cosaan ci diine. bu naa bidaa nag bidaa bu ñaaw dëgg-dëgg mooy loolu mooy loo xam ne amul lenn cosaan ci diine amoo fenn foo ko mën a teg ci alquran wala sunna. ndax nañ xam ne alquran dëgg la mooy almasdarul asaasi li nga xam lu nit ki di jaamu rek wala lu nit ki di def ci la ko war a teg moom mooy sukkandikukaay bi. waaye nag yàlla daf koo jaarale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alquran nekk li ñuy tuddee mujmal. boo demee ci usulu yu ni noonu lañ koy tuddee mujmal mooy la nga xam ne lu ci bari dañ ko mbëmbëstal lu ci bari dafa làqu waaye ki nga xam ne moo yore nag yoonu di ko leeral nit ñi ak di ko détaillé di indi tafasil kooku mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. alquran dafa mel ni théorie la day jàngale yoon yu ñu war a jaar waaye ki nga xam ne moo ko doon pratique mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. kon dafa mel ni ki moom moo jaar yoon wi nga xam ne la alquran doon wax ak di ko jàngale moom mooy ki nga xam ne moom moo ko appliqué moom mooy ki nga xam ne moo wane yoon wi. loo tax aw yoonam moo di yoon ba képp ko mës a ñëw ngir di jubbanti nit ñi ci yoon woowu lay jël muy yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag bu ko defee ñu ñëw ci sëriñ bi yoon wi nga xam ne ci la jaaruñ di yare ndax ab yarekat la woon ab defarkat la woon ab jàngalekat la woon te ku ne xam na ne yonente yi alayhimu salaam loolu rek moo leen fi indi woon dañoo ñëw ngir wammat nit ñi jëme ci seen boroom ngir gindi leen ngir ëllëg ñu mën a amuk texe. huwa alladi baata fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma. loolu liñ ciy mën a génnee rek mooy li ñuy tuddee at taalimu wa tarbiya te ba dee ahlu tasawuf di ko tuddee at tarbiyatu ruhiya mooy defar ruuxuk nit ki ba mu baax ba mën a yëg ci boroomam. te sëriñ bi nag sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa ñëwoon moom di yare ci yoon woowu nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaam indi woon dafa ñëw ngir defaraat jamonoom. te defar jamono ko ne xam ne ñu ngi koy jaar ci defar nit ñi nga xam ne ñooy dund ci jamono.
loo tax li ñuy tuddee manhajuhu at-tarbawi mooy système éducatif bi nga xam ne moom la yoroon lépp daf koo dëppale ak njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax ku ne xam ne ne Serigne Touba diirug dundam diiru li mu fi nekk mësta wuuteeg loo xam ne njàngaleem yonente bi la alayhi salaatu wasalaam la xawlan wala fi'lan lu mas a jëf wala lu mas a wax rek dafay dëppoog li nga xam ne mooy sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. waaye yoon wi nga xam ne moom la tegoon ngir yar ci aw nitam ñi ko toppaan ak di leen jàngal itam lépp ba tey dafay delluwaat tegu ci njàngalem yonente bi alayhi salaatu wasalaam. ba kenn ci naari gànnaar yi nga xam ne jëmale nañ ci moom ay way yu baree bari am na ku ci doon seede loolu di ko xamal ne yow daal yoon wa yonente bi jaaroon niñ ci tegee saw nit dafa nekk xarfan bi xarfin mosoo wuuteeg moom ci lenn. antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fa ma fil jiili sharwaaka yow yaa ki nga xam ne dangaa yar saw nit ni yonente bi alayhi salaam doon yar ay atbaam ñi nga xam ne ñoo ko toppoon te wuutewu leen lenn itam ndax xarfan bi xarfi la nam ko defee woon rek noonu nga ko defee xarfiyan. ñuy fekk ba tey ci mbindi Serigne Touba foo xam ne dafay wane ni ndax Serigne Touba dafay li ñuy tuddee tariixu suluk képp koo xam ne jóg na taruugu sell rek yitteel ko àgg ci boroomam rek yitteel ko am comportement bu baax yitteel ko na ñëw ngir toppama ma jaarale ko ci yoon woowu yi te nee na yoon wa nag dara génn ci yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi maanaam mooy yoon wi nga xam ne moo gën a gaaw ci koo xam ne dafay jëm ci sunu borom. loo tax jamono yemi woote dafa waxoon ni man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli mooy yoon wi gën a gaaw képp koo xam ne bëgg naa àgg ci sunu borom jalla wa ala na jël wenn yoon jaar ci te mooy yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. te nee naa la sunna si yonente bi mooy am njàngale moo xam ci waxam la wala ay jëfam la wala loo xam def koo reconnaître nit ki def ko ci kanamam mu ànd ca wala bëgg waxu ca dara. loolu saa buñ ko waxee mooy njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne bëgg naa dem ci suñu borom na jaar ci yoon wi ndax mooy yoon wi gën a gàtt ci dem ci. da ngay gis nag léeg-léeg ñu bari buñ ne yoonu tasawuf dañ koy wuutale ak yoonu sunna jàpp ne dadul benn te ku ne xam ne Serigne Touba yoon wi mu doon yare amu ci leen loo xam ne daf koo sos waaye lu mu sof la dara mosu cee génn la nga xam ne yonente bi daf koo indi woon ak li nga xam ne itam boo ko xoolee dafay luy appliquer li nekk ci téereb sunu borom jalla wa ala. waaye nag mu wax la yoon wi ndax da ngay jóg rek daal di jàpp ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye am na ku la ko gën a xam am na koo xam ne itam ab yarekat la koo xam ne moom moo lay xamal yoon wi ak niñ ciy jaaree ak yi nga war a jëf ak la nga war a bàyyi. mu ne kon dafa amu yoon yoonu nag mooy bi an yulaasima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil foofu mu daal di fay indil nag li ñuy wax li ñuy tuddee al murabbi mooy ki nga xam ne ab yarekat la ab yarekat dafa am ay critères yoo xam ne ci lañ koy ràññee mooy na nekk koo xam ne waxam ak jëfam dara du ci wuuteeg sunna na nekk koo xam ne itam dañuy gis mu teg tànkam ci sunna te du ko wàcc bu mukk waaye képp koo xam ne yaa ngi natt ay mbiram ci sunna gis ko mu wàcc benn yoon na nga xam ne kooku du nit ku nu war a roy du nit ku nu war a topp wa laazima man laa yasaalu abida di rabbihi ila hudahu qaida koo xam ne mës la deñ di jaamu yàlla ngeen war a topp waaye la muy jaamoo yàlla na fekk mu teg ko ci kaw njàngale mi nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaamu indi woon. bu ko defee nag nee na kon da ngay taxoo ki nga xam ne dafay topp yàlla bu ko defee moom nag ci ñetti anam la lay yar kon ku ne xam ne tërbiye boobu dafay tegu ci ñetti anasir maanaam ñetti élément la am lim fi tudd mooy al ilmu al amalu ak al ibada mooy da ngay jàng ba am xam-xam ndax ko xamut doo xam naka lees war a appliquer mbir yi waaye boo xamee ba noppi itam da nga koy jëfe ndax jëfe ga mooy tax xam-xam ba amal la njariñ mooy tax la nga xam mu amal la njariñ waaye lépp itam na tege ci ak jaamu yàlla nga xam ne kon ki lay yar daf lay yar ci naka nga war a xamee li nga war a jëf naka nga koy jëfee ak itam naka ngay jaamoo yàlla te la ngay jaamoo yàlla lépp itam dafay jeexital ci kaw loolu nga xam ne jàng nga ko bu ko defee kon lépp loo xam ne dafay niroog bidaa muy loo xam dañ koo sos ci diine ji te bokk ci loolu dañ koy dàq mu sori lépp loo xam ne aada la da ko ne xam ne ni fii moom bari na fi yoo xam ne aada daf koo siiwal bañ jàppe ko ak jaamu yàlla wala boog ñu boole ko ci yi nga xam ni des ko war a def te fekk nekkul aw yoon ba ma ci joxe misaal rek tey ji ki nga xam dafa nekk ci jamono yu muuru di teeñ ñi fi ne yu bari bari digal nañ ko yoo xam du ko def du sangoog day gàddu ay paakaak ay bantak lu ci bari bu yàggu jamono yi nga xam ne ñiy aj màkk ñi ngi ñëw dafa am ko ma woo di ma laaj ne ma man kat sama yaay dafa jóge màkk bu yàggut dafa am na koo xam da koo jige lool dafa am ngénte te dañ ni ko jóge màkk war ngaa toog ñeent fukki guddi doo dem ngénte ne ko loolu moom xëy na lu ñu waxale teg ko ci xel mu rafet wala boog teg ko ci ay aada waaye loolu moom amul lenn lees ko mën a delloo ci diine kon dafay am loo xam ne gëm-gëmi nit ñi la ak i aada yoo xam dañ koy topp ba mu mujj sax ci seeni bopp ñu koy def te fekk xëy na aada rek moo ko indi waaye nekkul loo xam ni
lu diine rafetlu la. te nit ki nag lépp lu muy def daf ko war a natt ci diine, daf ko war a natt ci njàngalem yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wala boo koo xam ne dafay jàngale njàngalem yonente bi alayhi salaatu wasalaam. kon bu ko defee xam naa loolu rek lañ bëggoon a fàttalante ak mbokk yi. xëy na bind bu yaatu la nag, waaye ñi ngi ñaan yàlla defal ñu dégg ak topp, yàlla defal ñu fajug aajo bi barakati xadimul Mustafa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.